doog a xam ne Ousmane Sonko liggéeyalul Diomaye liggéeyalul leen yéen waa Sénégal lay liggéeyal yéen a koy soog a xam kon yéen tey le franc-parler de Ousmane Sonko vous dérange tey bi nga xamee ne depuis 14 ans depuis 12 ans il s'est battu dans Pastef il s'est battu en tant que président du Pastef pour ñu génn ci nooteel gi ñu Macky Sall doon noot kon tey caractère Ousmane Sonko ak ay jëfu Ousmane Sonko tey la leen déranger bi ñu leen woowee proposé wala fay leen xaalis pour ngeen wax ju ñaaw ci moom yéen a ñàkk fayda yéen a ñàkk jom ci jigéen. Awa Ndoye nga ne Ousmane Sonko dafa war a respecter président parce que warul waxee ak moom nii mais va te faire foutre va te faire enculer Awa Ndoye ma ne Ousmane Sonko ma ne li Diomaye doon tey moom la ma ne li Diomaye lekk bay balli di tëb di dal ma ne ci loxo Ousmane Sonko la jóge ak ñun patriotes yi ma ne va te faire enculer va te faire foutre la ñu wax. mais yéen est-ce que ça va dans vos têtes Diomaye n'est rien dama ne Diomaye du gat la ñu wax bu lu mu doon tey Ousmane Sonko la tey ngeen am fitu taxaw naan ñu waaw ni muy wax ak président ce pays n'a pas d'autorité ma ne ce pays bu amoon ndayu autorité. Cité Faysal bële nga xam ne dañ koo joxoon ñoo xam ne mérité wuñ ko ñu joxoon leen ko muy ay maison de fonction ñu bàyyeeloon leen ko tey jii Ousmane Sonko xeexoon pour ñu delloo ñu cité yooyu tey Diomaye Faye jëlaat cité yooyu delloo leen ko parce que sàcc la sàcc nag du protéger morom day protéger moroomu sàccam mais va te faire foutre dama ne Diomaye bu amoon autorité du jël Mimi Touré sàcc bu bon bi nga xam ne rapport d'apport épinglé tey ñuy waxaat Bandiaky ñëw taxaw carrément wax ne Mimi Touré est impliqué cité ko te tekkiwul ndombal tànkam ba ñu leeral ba mu leer ma ne si ce pays ne manquait pas d'autorité kon tey jii sàcc yeeg raykatu nit yeeg dëmm yi ñi rayoon suñu ay doom duñ leen jël dugal leen ci biir gouvernement bi yéen de quel Diomaye vous parlez ak de quel Sonko vous parlez allez vous faire foutre un à un une à une yéen vous nous pompez ndeyu leer la ñu wax yéen ay mbaam ngeen ay jaam ngeen et vous ne pouvez pas justifier votre traîtrise dama ne Ousmane Sonko ne doit rien à Diomaye le Pastef ne doit rien à Diomaye c'est un traître un lâche un malade mental qui veut avoir raison un enfant qui se débat pour un jouet qu'il veut avoir entre ses mains kooku mooy Diomaye Faye yéen xam ngeen ne ab dof ngeen nekkal sax ku leen ko wax ak ku leen ko waxul xam ngeen ne ki ngeen nekkal ab dof la dama ne Sénégal mën nañoo baale lu nekk ba mu des doon jaam te Diomaye Faye jaam la dëmm la raykatu nit la ndax ñi rayoon suñu ay doom ñooñu la jël di leen woo dama ne ku mën a recevoir Antoine Diome ku mën a recevoir Amadou Ba ak li mu waxoon ci ñoom lépp ma ne suba attendez-vous à Macky Sall sax mu ñëw mu def ko premier ministre yéen a wayadi yéen a ñàkk jom yéen a bëgg a layal li nga xam ne kenn mënu koo layal et vous avez nag le culot taxaw jàkkaarloog askan bi vous balbutiez vous perdez vos mots vous perdez dans vos discours sales discours de lâcheté parce que quand on veut défendre un traître quand on veut défendre l'indéfendable on perd ses mots les mots n'arrivent pas aisément moo tax ngeen di duul bëgg défendre loo xam ne mënu leen ko défendre mais va te faire enculer laa wax yéen est-ce que ça va dans vos têtes yéen vous pensez que yéen mën ngeen seen traîtrise bi mën ngeen ko justifier tey ngeen am fitu taxaw jàkkaarloog sénégalais jàkkaarloog 54% yi nga xam ne dama ne Diomaye Faye 1% mënu ko amal boppam biir Sénégal 1% mënu koo am dafa yor décret ak xaalisam ñun on se fiche de son décret on se fiche de sa caisse noire et on va le battre on va le dénuder yéen du ngeen may ndeyu jàmm nit ñi tey ngeen waaw Ousmane Sonko dafa war a respecter Diomaye parce que li muy wax ñëw toog di ko wax devant les journalistes ma ne Ousmane Sonko ay waxam musu koo nëbb Ousmane Sonko a toujours été une personne loyale honnête li tubaab naan schietto lu mu bëgg a wax li italien naan schietto è una persona schietta lu mu bëgg a wax day toog ci penc mi wax ko Ousmane Sonko nëbbatuwul làqatuwul il vit dans une maison de verre lu mu bëgg a wax day toog ci penc mi wax ko parce que fii luñ fiy nëbb amu fi yéen yéenay sàcc yi yéenay dëmm yi yéenay reykat nit yi yéen jël ay sàcc dugalal leen ci gouvernement bi ma ne yéen may leen ndeyu jàmm nit ñi da ngeen a war a nëbbatu yéen da ngeen a war a tëj seen gat ñun mu ñu noppee ñun ñi reyante weeru koor daw sonn suñu alal suñu doole suñu jëmm suñu lépp ñu jël ko def ko ba fal leen ngeen bëgg a rey ndeyu nit ñi mais foutez-nous la paix tëj leen seen gat dem leen ngeen wan na alalu askan bi te ngeen tëj seen ay gat ngeen noppi kuñ ci proposé poste ma ne poste yëpp dañuy dindiwaat ndayam en 2022 parce que yéen ay militants alimentaires ngeen dama ne lii du idéologie Pastef
Diomaye li muy def nii ce n'est pas l'idéologie de Pastef ñun don de soi pour la patrie la ñu woote. dañu ne ku gagné da ngay gouverner ñi nga xeexandoo woon ak yow ba nga gagné yéen ay toot ngeen ay jaam ngeen ay góor jigéen ngeen ay lesbiennes ngeen moo tax ngeen taxaw bëgg a manquer de respect aux 54% qui ont voté pour le Pastef. dama ne jaay carte yi nag day def effet jaay carte yi day def effet. Diomaye dans sa sale besogne dans sa lâcheté publique nëbbatu ko moom amul dignité amul valeur amul éthique amul morale. C'est un malade mental on doit demander son profil psychologique pour le destituer pour haute trahison. ma ne kooku ngeen bëgg a défendre kooku moo taxaw tey ne dafay tas parti bi. ma ne yow tas la yow tas sa njaboot tas sa kër moo gën a yomb tas parti bi. Diomaye ma ne tas sa kër moo gën a yomb tas parti bi ndax doo dara yow ci Sénégal. ma ne président boo xam ne dañ ko joxoñ loolu ngay bañ chaque jour ñoo la danañ laa joxoñ nga fan moo tax nga bëgg a tas fi mu ne nii jéem ngaa tas député yi mënoo ci am mu dul benn wala ñaar jéem ngaa tas ministre yi ñi àndoon ak Ousmane Sonko ñi mu faloon ñëpp génn rocceeku bàyyi la nga jéem a jaxase les femmes ñu rocceeku bàyyi la. tey jii lan nga bëgg a jéem jaxase les ex-détenus comme 2000 lañu nga bëgg a scinder ko en deux. ma ne ñi lay wuy si billaahi wallaahi ñi lay wuy si bu ñu matee 100 nga xam ne yow am nga ndam. dama ne yow ex-détenus yi ngay woo pour ñu ñëw wuy si la ma ne buñ ñëw wuy see liñ ci jublu rek mooy na nga ko tas en deux groupes. waaw na nga ko tas en groupe ndax nag dañ naan nit ki bu sonnee ngorom da koy réer waaye ñun war naan duñu taxanaan poti te lu ñu sonn suñu ngor duñu réer. dama ne Ousmane Sonko toll nañu ay temps bu la nee dawal ma Safa ak Marwa nga dawal ko bu ne la sëggal ma teg la samay tànk mu teg la ko yow kay yaay jaam. yow koy yow la ñu jox loo xam ne ndey joxu la ko baay joxu la ko jabar joxu la ko doom joxu la ko benn mbokk joxu la ko Pastef moo la ko jox nga poignardé Pastef dans le dos waaye yàlla du fay wor kat. Diomaye 2029 yàlla bu mu la fi fekk yàlla nañu yàlla tàqaleeg yow meruñu de dañ lay delloo réplique sa jaam yeeg sa doomi xaram yi ngay yónni ñu taxaw ci panel yi ña dañuy jéem a sikkal Ousmane Sonko waaye jëkkoom nii la mel naa la mel. dama ne Ousmane Sonko nëbbatuwul. dama ne quand il est sur le terrain politique c'est une bête politique boo xam ne kenn du ko sóoru kooku mooy le président Ousmane Sonko. ma ne quand il est sur le terrain politique c'est une bête politique. Ses paroles sont audibles, la cible est atteinte, son message passe et transperce les cœurs. ma ne kooku mooy Seydina Ousmane te noonu la ma samel te mënu leen tax mu dellu ci ginnaaw. dafa tàng li muy wax Diomaye waru ko koo wax daf ko war a respecté. ma ne Diomaye du gàtt ci réew mi bañ koy respecté kenn du ko respecté ndax mérité wul respect. ki mérité respect mooy ki nga xam ne liñ la falee loolu nga def waaye ki jël Cité Faye Sall yi di ko delloowaat ña ko yoroon. ki nga xam ne suuf si tey commencé nañ ko waat bradé suuf saa ngi ni ñu commencé di ko dagg. ma ne sàcc leen lu ngeen mën a sàcc wan na leen lu ngeen mën a wan na 2029 dinañ leen nokk ci kaso bi muy moom muy keneen képp ku taq ci moom an dem Diomaye président foog ne yow da ngay dem wan na ba suur. ma ne lii Diomaye du Ousmane Sonko. ma ne lii Diomaye du le président Ousmane Sonko. le président Ousmane Sonko li muy def peuple sénégalais moo ko def te amul ci état d'âme amul ku mu bokkal ndey ak baay amul ndey amul baay amul kenn ku mu ci rus. ma ne c'est un homme honnête loyal constant déterminé engagé au service du Sénégal. Et il se bat pour un Sénégal pour les Sénégalais. Il se bat pour que les ressources du Sénégal restent au Sénégal et nourrissent le peuple sénégalais. dama ne ñun nekkuñu fi pour poche kenn. on n'est pas là pour plaire à Jean ou à Paul. on n'est pas là pour faire les yeux doux à personne. on est là pour que Sénégal li ñëpp bokk ñëpp jot ci ñun loolu la ñuy xeex. dama ne Awa Ndoye va te faire foutre la ñu wax. dama ne yow Ousmane Sonko soxlawul ku mel ne yow jaam bu mel ne yow traîtresse bu mel ne yow wayadi ku mel ne yow Ousmane Sonko soxlawul ku mel ne yow soxlawul ku mel ne la Dame Mbodj soxlawu leen tey soxlawu leen ëllëg. ma ne alhamdulillahi rabbil alamin toutes les feuilles mortes vont tomber loin de l'arbre avant 2027. di ngeen ñu abal yéen traîtres yi yéen ñi nga xam ne vous êtes des militants alimentaires don de soi bi musu leen koo gëm. da ngeen wutoon ay escalier di duul naan waaw man damaa bokkoon ci lii damaa bokkoon ci laa idée GPS maa ko joxe. da ngay kàcc te loolu dama la cee défier. ma ne seen duul yi ba leen ko ku ñu jàpp rek nga génne naan man lii laa woon lii laa la. ma ne sans Ousmane Sonko vous n'êtes absolument